bureau politique au parti socialiste. Macky Sall nak gouvernement bi muy waña défar gaay wër nañ ko ndom de xalam xam nga Serigne Touba nga meli tulé malé gaay yépp dem nañ wuti ji ay cross ci xétu Serigne Touba nek ndéssan oxo ku ci nek na nga gëm li nga gëm rek Allah ñu mu saxu né waja dé da ñew ci Serigne am né ko dama bëgg gis Yalla won mako yow la yaakaar té do won Yalla mu ne ko jëlal cross gi rek dem togi né la ci taatu garabu pombé pombu wo bo xamanteni dafa dé ba wo bu yag mu ne ko tok fa rek di wird légui Yalla fekk la muneko lumay wir muneko del wax pompiter patas situ histoire bi dafa xat bu suba ma yegale ko ci 5 minutes les ko yene ka ñew ak ñin ti serigne mbey simon sour xale serigne rawt ti jang wax na gaay lu leer neena maki mi yalla ko fal way xamal na ko it ne kep ko xamni manam wax na la wax ju ñaaw mo xeto ak saga wala leneen ak leneen ak lepp yow jéggalé rek mola war très bien ça dem jéggal dem na ko wax ci ziar annuel ga amé ziar dégg nga jéxna ñepp yaakaaroon ni réew mi day tak ci joxe élection yoy yoy yeb du fi am khalifi si nak yek nañ lu melni xamé tanor jé ak wa kërëm waaw waaw abba mbay mi yor kaddu ñom khalifa néna ñi li ñi délo wat bi par socialiste lén la modi moy la fa nekk kess néw ñu indi ko mu ci ko mu di kat ñin ils ont un problème de conscience. Mais le parti socialiste n'est que le parti yobalema. Ah oui. Dengue lolo. Wow. Youssouf Mbow mom liko jaxal moy ñi di talal loxo khalifa. Ba khalifa nekké ci jafé jafé bi li waxuma la bayiko xel de ken musufa dem tek tankam fofu ñaw na way te ñu bokk nenañ ben parti social ñaw na way nenañ fi moy sen kër gogé taw kër gañ ci bir kasso ken musul dem ta kasso ba dem séti ko la yobul ko añ taw ba merna hein mané ka taw ba merna ah wa li tam moy lan 24 heures ñew ak ñin ci socialiste ben ñaari jafé jafé lañu waw bu ñëk ba moy nees indi wat gaay ndax way sen nek ci bir mais non boko yakar waaw bamba fall nak gis nga ko ni neena ñom paré nañ dé paré nañ pour délu waye nak ay condition coordination yi danañ ko xolaat ben ñaar xaf ni moy continuer nek jital parti socialiste dakar ya jël jox lèr condition ya nga ko ñak faaw mo l'observateur ñew ak ñin ci ñaarelu mandat serigne mbey simon sour neena waxon nako dé waxon nako dé waxon nañ wax waaw kay way magum waxon nako la waaw waaw li yep nak neena yalla la subhanahu wa ta'ala moy joxe ngour te moko jël nekotu jeen yene ka ñew ak ñin ci serigne mbey simon sour
mi ngi ni def na yebem bi nak dépouillement am gis nga ko neena fi la waxé won ñaarelu mandat wu maki waye jinné tamit neena def nañ ca lu am solo di waw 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 surtout Alhaji Malick bi wax li source a ñew ak ñin ci nel pat rek té ñu dox silence circuler tek rek waw té tek ci yoon oui Macky Sall fim nek ni ci jamono gouvernement bi xolal ma Amine Tatal ñass ak tanor ñetti institution yu am doole la len dox mais ñoo ñu est ce amati nañ base point affectif point politique oui té tanor je neena mi ngi wowa ñom Khalifa Sall Moustapha Niass ne ñom dañuy am candidat 2024 leerna wa lolu budul santage tamit ci Macky djegé nako ni lolu leerna dégo mo di won monsieur la maire fu fas dul dem Khalifa doxantu wa yow tay gouvernement bi ni ministre yi tollu buñ ko xajjon ñent xaj ñet ñepp Dakarou lañ dëkk té mënu ñoo fexé ba gagner Dakar wa lolu doyul waat tontu leen ma doyul waat ëpp na tol Serigne Mbaye Thiam Aminatou Mbengue Ndiaye Angelique Manga Benoît Sambou Augustin Tine Ismaël Madior Fall Samba Sy wa ñi tam seen ka war nañ ko xol nañ leen xol wala gëgë way nak journal bi neena injustice lañuy dundu ak li APR di fa liggéey yépp mënu ñoo fexé sax ba am ben ministre ah yeen nak ñoo leen tané zéro ministre 2012 2012 ba 2019 dara ben doomu gëdjé way mësta nek ministre ci jamono ay Macky ba ligi ni oho dégo conseil des ministres table jago do fa gis kër RTS day wër caméra bu jeex bu balayé gros plan serré profil face oui ma taloné amul kenn ku génné plongé drone dara du am ben gëdjé way drone bi ci kaw team ministre ak Macky tonton ah non serré 2012 balé caméra isolée sakum tip tamit sakum tip tous rien musu ñu ministre non bi gene di nga ak sen xex bu reuy biñu nekké ak sen ndam yi ñi wax ñom wa APR geedja way xidna bi yoon ñu tan ci kër bi di nga ñam wa bi di nga ñam man ta ñak di nga ñam te bo le fu leni bo len di xex leni ñu ci la xex ni ci plaver wa yow lañu ci primaire ñu mel ñoko wax ci kaw kay xamal liñ leen di wax deug ñuko wax ci kaw man dama man xexaluma parti man nenne Fatma Tatal wala Racine Tala wala la Diop ñafa dekk la xé waxuma ñafa wal yani di ñafa dekk xexal leen moy sama intérêt nak geedja way la wa xana buñ falo lu mu bon ñañuy jappalé pour ñu am liggéey ak yoy ak seen cabinet man mom xama duñ ma jël pour ma dem seen cabinet waye ñañuy jël sama koñ lañuy dëkk bénéfice la wala lu mu bon dina dégg directeur de cabinet nangam li ak li ak li sama ami d'enfance yo xamni ñoro football nawé tan estadamu do bari am ci luñu japp am ci luñu japp wala wañi tam suñu semence ba ca banlieue ba dëg lool dëg man xéxaluma ay parti dé waye yow bo leen di xéxal sax mu jigi yow lañuy sippi xéxam donto dal tank jëlu leen def leen ministre wala dara duma ko wacc bu yebu xéxal nit ba paré mu sippi la mère gi geejo ay rek la am ken xamul liñ bëgg le soleil yene kay ñew ak ñin ci kan mo jital opposition mo jara laaj wa kan Ablay Wade Idrissa ak Sonko ko ne ko ndaw bi Sonko ah yaakaar na ko ne ko ndaw bi kan ci ko ne ko ndaw bi kan ara ji rew ndaw ga ngi taxaw de jital opposition bi non buñu génné ci élection natt ko ci élection Idrissa la waye nak buñu démé ci avenir wala révélation Sonko a Sonko fi né ñi nga xamni bokkuñ ci élection nak ñoon mom nañ rek tok compétition mom bo ci bokul mom bu ci duggé bokko ci waaw da ngay xaar exclusive yene ka ñew ak ñin ci guerre ba APR Amadou ba ak Arona Dia tey Amadou wayi Arona Dia nak ay milliards la ci defoon 2012 mi ngi tok di xaar mom tam ay retombé ok Amadou ba nak benn lobby halpular wayi ak Dakarou gi nga xamni tek nako loxo ci élection député te delis gagné nek ni nak ku jiw saña gop ngi ni exclusive ngi ni deng nga lolou ki ni évidence yene ka ñew ak ñun ci walum transhumance bi ban ngunu la Macky Sall di duggal Ablaye Balde ak Aissata ak Moussa Sy ak Mamour Cissé li ban ngunu lañu nek wa ah mom lañ bind di enclo ga ngi ni fi ñuy duggal malay di len fa denc Cheikh Ba directeur Impoc Domaine neena gis nga xam nga leader bu nek ya nga nan waaw ma tax waaw nga gagner duma gagner c'est grâce à notre mouvement c'est grâce à manam neena nak gis nga il faut rendre à Macky ce qui appartient à Macky neena ciowli ciowli yeb ndam li Macky la mo def ay réalisation ba convaincre nit ñi lepp Macky kon kay Macky nam liggey nañ de cheikh ba moy wax
nam liguey nañu way nak ciowli ciowli waji la dal wa direct info ñew ak ñin ci budé amna kenn ko xamni mo donno Ablaye Wade ci politique non Macky la kenn du mom non nit loko contre ndombar loko bañ nangul ni mën wallahi nopi guduna ci mën na daw deug la Macky Sall fexena ba ponk li jugé won ci Ablaye Wade libéraux yépp dajalé na len ci wétam xawma ay la lim nek ci nguur gi deug lolu ndonday farawat diñ ba paré pataral silence froideur gi nek ci Abdou Diouf touti wax ak xarañte gi nek ci Ablaye Wade ñom ñaar la Macky passé touti wax la yalla may ki car Dakar Times ñew ak ñin ci élection jeex na ni leen liggéey nak mo ci dess na la ta ñoo wax résultat définitif yi monsieur le maire non son politique là commencé nañu couple élection locale député andi safé xol ñettelu mandat ñek ulé ñu dem liggéey tourner la page xamu non té ba paré suñ politiciens sax notre élite politique là ñom ñu jël en otage lolu lañu def pour exister té wallahi duñ sax 2% de la population bari wuñ dé mais ñoo té réew mi buñu waxul politique duñu exister libération ñew ak ñeen monsieur le maire ci mi ngi ni banque yi opération yi ñu def ak ñi liggéey ci banque nek ay satch di ronki compte nit ñi di leen pomper PV ak ay audio yo xamanteni duggal na banque yi ni ruba lu doy wax ah wa fallu sen étudiant ba wa ngi xaar ba légui ah ñi ngi xaar ñu xaar ba légui dogal barot ñi ngi xaar yalla baxna yalla baxna parce que dina bok dina dafa yag rapport wa mais gaay ñi ngi préparer riposte wa IGB wa bu baax ah tok non rek bakay nañu gënne rapport nak tamit fokk ñu xam lan mo tax lu ko war dafa yag rapport bi gënne amul problème doy na ba légui test bi monsieur le maire test bi tay dafa xaw doy war xewati ben femme bo xamni ñu ko violer ñaari té ki ko violé kat moko violé won néna bimu amé 7 ans bam démé tamit manam ba am jëkkeur ba divorcé 17 ans la am jëkkeur ay 20 ans yoyu mu divorcé mu dabat ko encore ci fekk ko ci taxi encore détourné feulé Mauritanie la ciowli xewé mais nak ñom ay sénégalais lañ ay sénégalais waaw ndaw si sax bo déggé mu wax da nga xamné ki bob bi dess waaw jaga lolu néna li tax jaga woyu ko yeb nak da ko waaw kay way ndaysan ñaar yoon da na war ñaar jamais 203 bu fa del bax na bu fa del a wuru di ah sok ka setan ñu ni deta way nga tek ta na war xel bi taxu te kit tamit xel ma te min nañ ko xel est ce que lolu yobbu ko sakku gi dañ ko wara jappale fajj ko ah to lolu nak yalla bax na kon digna jeul ak monsieur le maire wa ba suba yassine ba suba madame la conseillère ba suba jamban ci kanam di kaddu ki len xibaari from fatiko bu jappandi